Len ziar len balwa len balax di yeukati kaddu ci ndigal mu joge ci le representant du khalif sénat demrit à dakar ak liko won mu alaji mbakki fay jëm ci niko wa culturel waxe rek te imam bi ñaanal mu mu dumay sambati bi sarako mu jëm ci code mu jot ci ndigal nang ndigal ci seigne muntaha khalif general de mourid ngal na fi yag deugul mo wax ko waxat ko ne ko dafa bëgg ni ngeen ko dal manam magale mu raw fi ndax xam ngeen ne daw pandemie bi mayu ñu won ñu def ko nañ ko bëgge won ko def ko ci kër yi waye ren mom fi lam koy defé ci juma ji té particularité bi moy fi la ñu jëk defé koor gi ndax bi ko inauguré jottu ñu fé abrité lu mel ni moy lu xamné lolu am solo lay doon kon ala ñi mbacké fay nak jott ndigal ñew ci imam imam ratib nga xamné seigne basir lo nga xamné tout ce qui est culturel ak lepp lu koy ki rek bis bi buñ défé organisation bi lu contenu manam lay ko lay mangal bis bi ñom ñepp wa culturel bi sala na ngeen ko alaaji mbakk yu nañ di leen di ci woñ ñepp ba nga xamé ne jël nañ au point au plan organisationnel disposition yépp ndax def nañ fi bel CLD ko xamné préfet ko jité ñu wax ci santé bi yépp santé bi li ci wax rek moy ñi ngi ci pandémie ba ndëg ni mesure barrière yi inshallah ni ko défé dañ ko yokkat bu baaxa baaxa baax ndax chaque vendredi xam ngeen ni fii daanaka des milliers de personnes lay jël waaye ñun saytonoo loolu ba nga xam ne ku fi ñëw da nga am masque tamit da nga am gel boo xam ne dañ la ko jox at yi nga xam ne moo cay topp loolu tamit dañ ko dana accentuer moom Diourine Mbacke yi nee na ñu gën ko accentuer en relation avec la santé ba nga xam ne ku fi ñëw inshallah loolu ñuy wax moom doo ko fi amee inshallah te sëñ bi tamit moom ci ñaan bu baax te xam ngeen ne mbir yi mu ngi ci tendance baissière waaye moment la boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci jàppaat bu baax a baax muy recommandation yoo xam ne une fois de plus le représentant du xarit général de mbir mu ngi ci woo ñëpp kuy ñëw taalibe yi nanu ànd ak maanaam naanaam teggin yi nga xam ne moo nekk ci fii ndax fii Touba ba pare tamit les mesures barrières ñëpp ñu defal loo ko muy sécurité bi tamit inshallah sécurité bu am solo dana fi nekk ndax xam ngeen ne béréb yu mel nii day polariser beaucoup de monde te ñiy raas dem ak ñiy gàmm bokkuñu moo tax état bi jël na disposition bi yoo xam ne ministre de l' intérieur yooyu yëpp tous les ministères transversales yoo xam ne ñoo ci jël na si disposition beneen bi tamit mu jëm ci taalibe yi taalibe yi ñu leen ci woo ndax taalibe yi sëñ bi nee na ñoom ñëpp koo xam ne rek am nga jot rek conférence yi nañ ko fekk à part de 15 heures rek conférence yi day débuté ak kuréel xasaay yi ak activité culturelle daal day débuté à part de 15 heures ba ba ñuy neuf la kon loolu ñu ci jëm ci woo ñëpp présence ak ak xéew yi tamit xam nga murit ak benn ñoan fekk ñoom ñëpp fi la ñuy ndoxoo buñ jullee ba pare ku mën a reer mën a tëreer tamit delluwaat ci kër ya waaye loolu lépp jël nañ ko en charge au plan organisation ba nga xam ne incha allah képp koo xam ne bëgg ngaa restauré wu rek bëgg ngaa tamit maanaam di def say naafile comité culturel bi jël na disposition yëpp pour pare à tout cela donc di ci woo ñëpp kër si Touba yi ak jullit yëpp na ndax Touba yii de Jubaay Sëñ Touba Jubaay Sëñ Touba nag xam ngeen suñ dëkku rek moom ñëpp lañ ko ubbil surtout nag période koor yi nga xam ne nag képp koo xam ne bëgg ngaa maanaam jot sa bopp ak ci noo ko bëggee rek parce que
day moment bo xamne bu soranel bo xamne ndimbal da ci am solo lolu nak kep ko xamne rek bëgg na ko bo ñëw fi ci juma ji inshallah lepp lu la ci mëna jappalé inshallah dess na jappalé kon daayira yépp ñi ngi leen ci inviter di ci inviter tamit l'état moyen yi nga xamne tamit yëkëti nañ ko ba de ko ci def en anticipation yoy yëpp gis nañ ko muy sécurité bi lepp inshallah dana doy sëkk loolu mo doon def na leen les points yi ñu wara yëkëti muy la recevoir les fidèles les mettre dans de très bonnes conditions ba tout le mois ñu def ko fi particularité nak am ci wér wo ndax guddi leelut xatal daanal ko fi def def lu am solo rek ren na ci leer wér ndax déjà jël na lu dañ daan toog ba mu desi fan ñu commencé di jël disposition yi waaye déjà cellule culturelle bi jël na disposition ci biir koor gi leelut xatal jël ko en charge ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation matérielle et tout ça jël nañ ko ba loolu lépp fekk na ko